mbas mi la ñuy waxtaanee jongante gox-goxaati élection locale yi ak coalition yi daal di bàyyeekoo fu ne ban taxawaay ban njàngat ci biti réew 33 841 22 33 88 628 98 98. Alaaji Birama. waaw. Moussa Ciss Morola. Moussa Ciss. gëj naa déggante ak yow de. gëj nañ déggante kañ. waaye ñu ngi ci jàmm nag. alhamdulilah. dañ di doon conseil rek xam nga yëpp si mënoo ko dëkkee. léeg-léeg nga bàyyi gars yi dugg rek. noonu la. nga féetewoo déglu maa ngi lay ziare bu baax a baax. delloo ziar Ciss. di ziare Adama ak waa rajo bi yëpp nag. jox leen nuyoo waa Morola yëpp. jaale ñëpp ci dee yi nga xam ne am na ci réew mi. feebar bi yàlla na ci jóge. amiin. am na tey accident bu am Morola ñuy ñaan yàlla na géej. dañoo tudd Morola rek waaye sa àggul du Morola ndax intersection boobu. boo jógee croisement boo jógee Kees. da ngay romb rek dem. xëy na nag boo jógee Morola da ngay romb dem Kees. moo tax ñu tudd ci Morola mais Morola jotewu ci dara. kon ña gaañu ci accident bi ak ñette gaañu ñëpp yal na yàlla xaral leen aljanna. may ñaan aussi rek am na lu am ci dëkk bi maintenant nii mooy coalition yu bari yi ñu lay tudd. na ci jàmm am rek am nañu droit def coalition. na ci jàmm am rek kenn ku nekk ni nga amee droit am coalition ñeneen noonu lañu amee droit am def coalition surtout waa Benno Bokk Yaakaar mais bu ñu demee bay réunir ànd war a jàkkaarloog Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar na gën a suudiwu ña nekk Morolan ak ña nekk fépp maa ngi ñaan nañu suudiwu bu ñu suudiwoo rek nañu daan daane noonu la ñuy daane mais kenn ku ne bu xëccee jaar ci dëkk bu mel ni Morolan Benno Bokk Yaakaar mu nga fa dañu war a nekk benn topp ci gannaaw maire ba fa nekk Ibrahima Ciss mais kenn ku ne bu xëccee ñodd fële fu ñu jëm opposition bi daf leen di gagné te loolu ñaanuñu ko yàlla nag la maire Ibrahima commencé loolu lañu bëgg mu àggale ko ndax projet fa nekk ñëpp a ngi koy gis seen bopp projet boo xam ne junni nit ñu ngi fay liggéey boobu projet ëpp na bàyyi opposition di ko yàq nan day gañe dëkk ba yàq projet ak nit ñi nekkaat ci ndóol duñ ko nangu te duñ ko nangu ëllëg ñu ne ci ndox mi ñoo ngi ñaan yàlla na ndox mi génn ci kër ya ñu dëkkat seeni kër ñoo ngi koy ñaan ci barke Rasulullah wane ku ñu toxal na nga toxu dem ci Macky Sall la wax ku ñu toxal ni jógal fii fii jërëjëf Moussa Ciss ca Morolan ñu daal di ko jaajëfal jël keneen mbas mi la ñuy waxtaane élection locale ak coalition yi salaamaaleykum Alaaji Birahim Ndiaye wala Birahim Diop. Alaaji Yankoba. jaaxaan naa caajaay de moo lay siyaar. delloo siyaar. waaw di siyaar sa technicien moom di siyaar Alaaji Mbaye Badiane fële ci saasa xanaa di dénk askan rek Birahim li ma leen daan dénk. nañu bàyyee fitna ci wax nañu bàyyee fitna ci jëf fitna xajul ci kenn. nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeexam su ma nguur gi mayee ma manifeste su ma mënul ma manifeste loolu ci xeetu yee fitna la yee fitna xajul ci kenn nañu bàyyee fitna la ca dolli ko mooy man bala maa àddina sàppi ñu ne coalition bu réeréeré depuis 2012 ba léegi coalition bu dul coalition ci ne ñu ngi koy def bu ñu boole woon ci ne yeeg malaaka yi def coalition boobu coalition mburoog ngaay nees la fu leen Benno Bokk Yaakaar fekk sàqam mi lañ coalition bi Benno Bokk Yaakaar coalisé loolu mooy coalition ak askan wi coalition ak militants yi coalition ak électeurs yi ñi bëri Bokk Yaakaar def gox yëpp goxaat yëpp ñu coalition ak population loolu mooy coalition waaye coalition boo xam ne bii passé woo Diamniadio passé woo rond-point Sandaga kooku du coalition la ca dolli ko mooy nañuy respecté waa kër docteur li ñu wax nañuy respecté waa kër docteur li ñu wax nañuy raxasu nañuy dandante nañu respecté mbas mi kenn ku ne na respecté sa morom ginnaaw bu loolu passé xalifa général ku lu mur yàlla na si yàgg tànn ak wér yàgg fi tànn ak wér amin ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 salaamaaleykum maaleykum salaam aha Mbaye Thiam si Dakar moom di ziar. delloo ziar Mbaye. man de damay commencer par rendre hommage à la presse privée ministre FM. yéen leeral carte bu baax a baax. correspondance Adama Ndiaye bi ak yeneen ñu mel ni moom ñuy war a ne vraiment élection ba mu jaar yoon si réew mi il faut d'autres dirigeants ñu honnête ñu xam démocratie parce que ay
certificat de résidence sax ngay xëccoo ah nit xëy si 6 heures du matin nga ber say militant ñëw 11 heures nga dugal ci bureau defar leen te bu coow jiwee nga ne ñoo def violence ñoo def lii ñoo def laa démocratie dañ koy jàng ñun nag africain dañuy sol costume bu weex tàll takk cravate di rouler les airs après xëppoo saawar su nëb xam nga ñëpp tax seen bakkan démocratie du apparence du cravate de démocratie mentale la si bopp la c'est la mentalité waaw damay gërëm Sud FM si leeral ba muy leeral mbir mi te gis nga ko alliance bi Yewwi Askan Wi tur bi dafa neex parce que askan da koy yeewaa boo demee RTS opposition amu fa baat nga xool réew mi ni muy doxee créer entreprise boo bokkul benn boo ko yaakaar doo marché nga xool ñi am diplôme ku si amul parent politicien buñ la joxul liggéey doo am liggéey boo dee mbokk opposant nga ay diplôme mën si ànd job dañoo sommet kon réew mi da koy yeew dañ koy yeew moom ne ngodd kon nag mu am ko ñoo am ba fay seen charte bi ñu génn nag si yoonu Yewwi Askan Wi premier point bi lan la delloo alal askan wi leeral ko transparence troisième point bi moom gën a neex dañ bëgg a justice amat si réew mi parce que réew moo xam ne justice bi les magistrats ñu ngi démissionné jàpp ay juges yu mel ni Ngor Diop affecté leen parce que ils ont déféré quelqu'un nga intervenir ñu bañ ko déféré le procureur de Mbour même chose responsable benn déféroon ñu affecté ko mais réew mi yàq na moo tax Yewwi Askan Wi vraiment ça vient au bon moment ça dérange nag moo tax coow li bari dañoo coow mel ni cuuraay dëmb boo ko defee si ànd il faut parler partout jërëjëf Mbaye Kane ci Ndakaaru ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam wa rahmatulah. monsieur Brahima Ndiaye. waaw. waaw ñoo ngi siyaare Babacar ba Amérique du Nord. delloo ziar ba. sa fay si liggéey tey ñu ngi lay siyaare bu wér di siyaare Alassane Wade ñu bokk liggéey. ak Baye Omar Gueye di la ñaanal seen rajo dem ba nekk ay télé. amiin. yàlla na ko yàlla def. waaw di siyaare rek Alaaji Wilane Guédiawaye sam na teer ñu ngi koy ñaanal jaale soxnam sax wàññeeku yàlla na ko yàlla yaram sa trégal jàpp ñu ko metal ñu dafay fekk yëpp waaw bëggoon na wax sama xalaat rek waaw ci coalition boobu laa wax ma ne xam naa ne waa pouvoir bi moom coalition bi moom tiital na leen moom waaye nag nañ muñu rek ndax sa président Macky Sall coalition moo ko fi teg ndax demoon na deuxième tour ñëpp jàppale ko mu yegg kon nag waru koo bañ na muñ rek te xalaat na ñoo président Ousmane Sonko ñoom foofu ko jàpp rek foofu la na ñëpp booloo rek PDS nag moom amul problème nañ ko bàyyi mu nataat dooleem ndax PDS ku ne xam na ne gis na dem ci ay élection waaw mën nañ ko bàyyi mu nataat dooleem ba xam dooleem bu ko defee bu présidentielle yi ñëwee ak député yi dina mën a xam fan lay féete mais élection yi moom buñ ko sikk daal waaw ñi nga xamante ne ñooy comme sama classe nañ booloo rek bañ a nekk fii di nga ñëwante naan PDS nii PDS naa non nañ xam ne rek bu booloo jotee rek dinañ booloo bu ko defee nag parti yi topp président Ousmane Sonko na ñëpp booloo topp ginnaaw président Ousmane Sonko waaw parce que moom xam na ni muy def ak ñi fi ne xam na ni muy def itam ba jële leen waaw moom buñu leen may benn maire incha allah buñu leen ko may maa ngi ñaan nag opposition bi tam nañ sàmm nañ xool ñi ñuy jël di leen yóbbu ñuy dem ci feneen di fa jëf ay électeurs yi ñuy jël di leen yóbbu ci beneen kii am na yu ma fi dégg Ziguinchor am na fa mais comme dugg nañ ba pare retour ba nag nañ ko xaar te xale yi nga xamante ni ñoom la ñuy jël di leen fay doon di leen di leen jàllale nañ am seen fulla seen fayda bu ñu leen joxatee seen fayda pare nañ caméra wax adresse bi fi nekk ak ñëpp ñu mën leen a seet. jërëjëf Babacar Ba ca Amérique du Nord ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaw. Birama Ndiaye na nga def. sant ba alhamdulilah Maar. maa ngi lay nuyu di nuyu Assane Pape Laye ak waaw ñëpp waa Sud FM ñëpp. ñëpp a ngi lay fay. Birama. waaw Maar. élection municipale locale du élection présidentielle il faut sénégalais yi xam loolu fii da ngay mën a am base nga dem nga mën a gagné commune wala nga mën a gagné départemental PDS dafa am expérience ci lii may wax demuñu élection présidentielle balaa nit ñi ñuy ñëw di jaxase ñaar yu bokkul
opposition bi nii ñuy doxale du noonu bu fekkee da ngay dem élection locale da ngeen a war a woote waxtaan ci suuf ba pare pencoo ba d'accord ngeen génn daal di doo ko def conférence de presse te couleur coalition bi day nekk couleur boo xam ne neutre lay doon mais doo dem jël sa couleur parti daal di koy def couleur coalition jël ay nit woo leen ba ñu ñëw nga ni léegi dañuy ànd ci lii ak laa fépp bu ànd ak yow ci loolu dafa amul base wala dafa amul nit wala mu yaakaaroon li gën le 2 mars moo tax nga ànd ak ñoom Ousmane Sonko te li gën da taxoon nit ñi génnoon le 2 mars dafa amoon problème yi amoon rek sénégalais yi mere Macky Sall ak Brigitte bi affaire yi géej ak affaire corona bi loolu la woon ak tour de pôle pour nit ñi yeewu bu baax PDS ànd ak Macky Sall PDS demul def ay potimeew comme ay couleur yaa ak ci demee noonu PDS parti boo xamante ne 26 ans la opposé wu 12 ans mu yor ko pouvoir bi xam na li muy def du dugg ci ñàkk fay yoo xamante ëllëg dañ ko ci xeeb du ko def ñooñu bu fekkee dañoo bëgg ànd ak parti démocrate sénégalais dañu ñëw toog waxtaan ak président Wade wala waxtaan ak ay nit mi fi nekk ñu xool naka la ñuy tërale ay solution dem ci élection locale yi ñu mën a am ay municipal yu bëri 2024 buñ ci eggee ñëpp ku ci nekk mën a am ci loo nekk ci jërëjëf Mar woote ca Amérique biti réew 33 841 22 33. salaamaaleykum. kooku bëgguñu sa tur di fay. waaleykum salaam. waaw góor. góor Baye Fall Kër Seyda woote Diourbel. ñu ngi nii ñëpp ñu am ci ñoom de xaw ma sa ba Daaru Jëm seen ism ak ñaaño njëg. Waly Ndiaye ak Modou Ndiaye ca Ndiireen xam nga leen di siyaar bu baax auditeur loolu la ñu del di jaale àla jaali nuyu daal soxna mu sa wàññeeku ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax dëgg yàlla borom baax la vraiment nag àdduna ak looloo ànd yàlla na yàlla woyofal suuf ci kam sax lu yàgg ci loxoom wàllu mbas mi nag ñu gën a ñaan rek te gën a fagaru ndax doomu aadama moom dafa am lu muy wuute ak moom la mooy yàlla da ko jox xel jox ko ay loxo muy man di moytu ak di xalaat lu koy jëmale ci kanam ak lu koy muccal loolu dafa bokk ci sabab yoo xam ne dañuy wax coalition yi nag moom xam nga heure bii naxante la rek comme ñee moom am nañu seen coalition mbës mi nañu moytu tàbbal ci mbas rek ndax ay résistance ak yooyu yëpp mbas lay indi ndax xam nga luy rey fukki nit ak nangam moom mbas mënu ko wees kon nag borom mbës mee leen jiite te nangu nañ ko nekk al toppem loolu xam nga PDS mënu cee bokk te it jàpp naa ne yeneen parti yi dinañ génn waaw Diourbel nag su fekkoon privilège yi ñenn ñam Moustapha Gueye am na ko yaakaar naa ne dinañ gën a ëpp yaakaar waaye nag nañu góorgóorlu rek xam jiital intérêt réew mi comme gars yi ñoom jot ci réew mi rek lañ bëgg ba defaru ñun nañ jiital intérêt réew mi rek ñi nga xam ne ñoo yor réew mi di dox ci seen bëgg-bëgg di wax masa woo ko woote Amérique du Nord Amérique nag yaakaar naa ni ñoom mbënd moom original lañu amee ndax lu ëpp téeméeri junni kër ku ko ñàkk li nga ñàkk. jërëjëf ñu yem ci thème yi nga xamante ne nag moom la ñuy xel di teg fii bañ a xaabaabal jël keneen ci ligne ba salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Birame na nga def. sant ba alhamdulilah kooku. maa yaa ngi si jàmm waaw Modou Afsa Lo la. sëñ Modou waaw Lo. waaw maa ngi ziar di nuyu wax sa xalaat ñëpp rek. jërëjëf. bu dee ñu ñëw ci affaire coalition yi rek. ku def sa coalition it wax di yàlla war a bàyyi keneen ñu mu def coalition bi rek. incha allah te ñu xam ne rek garab nag ci kaw lay fekkante ndax bari na fi parti yi jiitu woon réew mi tey ñoo nga dem ci gouvernement tax mënatuñu am dara te ay parti yu mag la ñu woon. parti bu mag moom mu nekk mu yor gouvernement mooy tax ñu xam ne parti bu mag la waaye parti bu mag boo xam ne yow élection présidentielle sax day amee yow dematoo woon léegi fan lañ lay teg waaw mbir yi moom ñi ci nekk ci biir nañ ci nekk ñun man moom maa ngi koy rafetlu su doon ñetti nit la sax
bokk ñëpp rek ñu góorgóorlu àll ku génn nit bu la kenn ŋàññi ndax dañuy xam ne xëy na sa sens nekku ci ndax yonente bi sax bi ñu ko yónnee am na ñoo xam dañ doon taxaw ci wetam di julli te ndekete yoo ànd ñu woon ak moom yàlla suñu borom moo ko xamal ne ñii kat bokkuñu ak yow ay naafiq lañ kon. jërëjëf Modou Asta ñu daal di ko jaajëfal jël keneen kàddu yi nag ñu koy gël di rafetal saa suñu dugatee fii ci antenne bi ñu jël keneen asalaamaaleykum. salaamaaleykum. asalaamaaleykum Adama. kooku. Silla London. Silla yow la ñuy teewlu waaw. waaw man de moom coalition boobu moom ànd naa ci baax a baax a baax. suñu itam macha allah tege na ci yoon. ndax askan wi moom yeew nañ leen yeew gi nag yaakaar naa ne benn bokk yaakaar moom ñoo ci gën a yeewu ndax ñoo ëpp ci ñuy yeew ndax mboolem ñi nga xam ne ñoo falan Macky ñëpp fi dollu ñu ngi leen nodd ñemewuñu wax ñemewuñoo def mënuñoo xam naa ne bëgg nañoo waaye ñëpp ginnaaw amuñu droit wax amuñu droit def defe naa ñooñu moom ñooy ñiñ gën a yeew waaye nag nañ leen bàyyi noonu ñu yeew leen ndax ñoom fi toll nii loolu rek moo leen jég noppi ndax ñoom ginnaaw buñ génnee dem nañu retraite buñ toogee dem nañu retraite ñooñu moom daanaka taxatul ñuy wax kuy wax kay da ngay wax APR waaye Benno Bokk Yaakaar moom amatul moom kon jàpp naa ne coalition bu bees bi yaakaar naa ne moo ñoo ëpp yaakaar bi nga xam ne moom ña fa nekk ñëpp dañoo dem retraite loolu moom daanaka jërul débat du débat moom ndax ña fa nekk ñëpp mënuñoo génn mënuñoo wax kenn mënu cee génn wax fenn ndax kenn amu ci droit wax kenn amu ci droit def kenn amu ci droit dindi kon kay ñoom amuñu nañ na APR rek waaye Benno Bokk Yaakaar moom amatul système boobu amatul solo beneen bi ci topp moom mooy mbas mi moom loolu kii waxaan ci ngoon rek seexu naa si la moom ndax mbas mi moom daanaka fii li nekk foofu mu nekk si rek fi mu toll moom nit ñi wan nañ ko gannaaw yàqal kenn ay yitte fii moom fi mu toll ni bët bu set ñu ngi joxe seen i résultats seen i cas waaye nit ñi moom dellu nañ ca nit ñi nekk woon démb ak li ñu waxal lépp ne moo ko lenn lu ne nit ñaa ngi koy def te taxul ñoom buñ bëggee wàññi buñ bëggee yokk fii kaar yi day fees ba duñ ubbi bunt yi train bi métro bi day fees ba noonu te kenn du takk masque amul kenn ku ne lu la neex def takk comme neexut doo takk moo am fii ci la Angleterre kon moom mbas mi moom li ñu waxoon lépp li moo koy yokkul dara du ci dëkk loolu moom wér na waaw. jërëjëf nga jégam jërëjëf Sila ca London ñu daal di ko jaajëfal jël keneen lu ñuy waxtaane bokk na ci mbas mi coalition yi nemmeeku ci wàllub élection locale ak élection yooyu ban taxawaay ban jàngat asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi ko dafa am jafe-jafe ci wàllu jokkoo bi bu mu mënee dellu si laata ñoo yëkkati jotaayu xibaar yi ñu jël keneen ci 88 628 98 98 biti réew 33 841 22 33. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Barhama maa ngi laa ziar. Seydi Jamil. kii de Seydi Jamil mi la gëj a dégg la maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay. di nuyu waa Sud FM yëpp. Barhama de li may wax ci coalition bi nga xam ne moo génn. maanaa li ma gën a neex ci yëf yi daal mooy wax dëgg yàlla ki nga xam ne moo créé tur yi loolu xekk maa ngi ci. parce que yeewi Sénégal la ñu wax yeewi te réew mi actuellement nii soxla na ku ko yeewi ndax dañ koo yeew ci yu bëree bëri ci lépp. dañ ko yeewoon ci ñu dem élection yu normal élection yoo xam ne dafay jaar yoon yeew ko ci lépp maanaam ci côté boo xalaat rek réew mi dañ ko cee yeewoon kenn du wax mais loolu amul solo buñ demee nag ba am ay jëmm yoo xam ne ñii am nañ ci ñoom yaakaar ñu taxaw ne dañoo bëgg a yeewi réew mi loolu dañ koy rafetlu la ma tey wax nag mooy ñoom ci seen bopp ittihaadu quwwa gis nga bennoo buñ ko defee rek dañuy am doole parce que gis nga waa Benno Bokk Yaakaar gis nga la leen may lii ñu am ba léegi kon nañ def ittihaad waaye li may bañ mooy ñu ne président Macky moom dafa war a dem 2024 loolu moom leer na ci xelu askan wi ñëpp xam nañ ne 2024 day dem ñu ne day dem rek tax ñu profité ku nekk rek jàpp ne yaa fi war a toog nangam déedéet demewut noonu nañu bàyyi xel xam ne askan wi actuellement nii dañoo yeewu li ñuy def dañ koy xam léegi dañ koy xool nañu xoolaat seen bopp gën a góorgóorlu gën a dànkaloo bañ a xool seen intérêt bopp parce que buñ fi nekkee nag di xool seen intérêt bopp mën naa am ka war a wut président Macky mi ngi ci palais ba di ànd ak moom suba ak ngoon nañ bàyyi xel loolu passé wut
nañu jëlaat seen lépp seen motuwaay ndax nag wa gaynde ga ba mu ñëwee bëgg a faagaagal ñetti nag ya bu ñuul ak bu xonq ak bu weex dafa ñëw gis bu xonq bi ak bu ñuul bi ne leen bu weex bi saa bu ñu nëbbatoo ci àll bi rëbkat yi dañuy gis dañuy feeñal bàyyee leen ma ko ñu bàyyee ko mu faagaagal ko ci ëllëg sa mu soxla beneen ba ñëw nax bu ñuul ba ne ko bu xonq bi daf ñuy feeñal faagaagal ko ci ëllëg sa mu ñëw mu des moom kese mu faagaagal ko muy rëcc te kii ñu jàkkaar lool lenn rek moo ñu may mën a may sens ci moom muy dànkaloo parce que politique ci boppam ni mu koy defee ñun gis nañ ko xam nañ ko nañu dànkaloo bu ñu Seydi Jamil Faye ca Touba ñu daal di ko jaajëfal jël keneen asalaamaaleykum. oui asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. Birama. waaw. honorable la de Ousmane Sonko numéro 2 ñu gën maa xam ci Dame Mbodj porte parole Dame Mbodj. maa ngi lay nuyu waaw chargé de mission Abdou Karim Xurum Xaar. Birama. waaw. man de wax naa ci rajo yi benn taw def naa yow waxoon naa la ba ci dem banque naa fukki kilo ñeent. ak bala maa pare ñaari kilo dem muy fukki kilo juróom-benn kon xam nga maa ngi sonn wax naa ba ne torop lan mooy démocratie démocratie nee naa leen ba tey amul prix président bi jiite réew mi nag yàlla dogal mu ñëw ba nekk président de la république ne yaatal bàyyi nit ñi kenn ku nekk foo waay neex bëgg a voté mu wa def mais dégg nga parti bi sax ma nga naa leen bu kenn bougé maître nañ ma déglu am na ñoo xam ne ñu ngi commencé génn APR de waxoon naa la ko fii nee naa la lu gën a sori rek waa APR yi di gën a bàyyi am na gaa yoo xam daa ngi leen dégg fi déggatoo ci kenn ñoom ñëpp dañoo transhumé di ko nëbb parce que xam nañ ne président Macky Sall Sénégal yi bu ñu waxante dëgg bàyyi nañ ko moom moo la ko gën a yëg président yëg na ne majorité bi mu amoon yoratu ko wallahi moom yëg na ko xam na ne majorité bi mu amoon ak émergence bi mu leen digoon émergence nit ñuy fanaan ci ndox bi émergence xiif bi di am émergence ñu yokk yëpp mënu ci dara émergence Sénégal yi gën a souffrir di gën a sonn rek askan wi di bëgg dee ñoom seen yoon nekku ci politiciens yi di politique rek bàyyi askan mi ngi noonu comme président bàyyi démocratie mu jàll beneen bi ci des coalition moo fi jële woon Abdou Diouf coalition moo fi jële woon président Abdoulaye Wade coalition moo fi jële Macky Sall il faut que ñu coalition jële fi Macky Sall defe naa ne lii ñoom Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany ñoom ak yeneen gars yi ci des ñoom ñëpp ñu fusionné mais te ñëpp a ci war a bokk amul benn Sénégalais boo xam ne war a dem bokk ci coalition bi parce que pouvoir bi dafa am doole te am na ci ñoo xam ne ñu ngi biir coalition bu Sonko bi de mais dañuy yërlu rek ñooñu ñëpp ay dañuy audité dañu leen di yërlu pour xool li ñu am balaa boobu parce que dañu leen a yónni kese boo xoolee ni mënoon na xoolee démb ñuy tiiw yi nii ma ne ñii duñu ay militant Sonko ñii duñu woteel Sonko dañu leen di yónni ay pion yi fa yónni kese la. jërëjëf Serigne Mor Niang ca Mbacke Bari ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci ligne bi asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. allo Birama. waaw Adama. waaw Adama Dieng la maa ngi lay nuyu. ñoo ngi lay fay Dieng. di la jaare bu baax di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow. kan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. di la jox nuyoo bu waa Kajoor yëpp nag. commune bu mel ni Ndaxaar ak commune bu Ñaaxeen. Adama. bu daan ak Nganjoor yëpp rek. waxal gars yi sa Birama waaw man de damay def benn analyse bu gàtt rek par rapport ak coalition naxante boobu nga xamante ni taxaw na démb. jàpp naa ni nag coalition la boo xamante ni moom. wax dëgg yàlla man awma ci yaakaar ndax ñi ko composé ñoo ma jaaxal ndax bu dee ku mel ni Khalifa Sall ndeysaan moom amul benn ambition jël na léppam rek jébal ko Ousmane Sonko te Sonko mi nga xamante ni mooy dirige coalition bi dafa am lu tege ci kawam kenn ku ne xam na ni jawul mbës maa ngi fi ak li ci xew lépp nga xamante ni moom yaakaar naa ni ba nga ni moom itam mi ngi ci guddi gu ba setagul ban jàpp naa ni coalition bu mel noonu moom bu fekkee ñoo yëwee askan wi kon askan wi jàpp naa ni seenub jëng des na ndax président Macky Sall mi ñuy jàkkaarloo ci wàllu politique wax dëgg yàlla du seen morom day na dàq politique bu dee politique rek jàpp naa ni Macky Sall moom la ci kon coalition boobu yëngalul président Macky Sall lu coalition bi gën a yaatu garaawut amul benn problème gëm naa ne bu ñu àggee ci élection yi gëm naa ne lépp ci localité yi Sénégal dañu ko jël dénkaat ko njiitu réew mi waa ak ñoom àndal waaw bu loolu jàllee nag muy ci wàllu coronavirus beeg situation yi fi mu toll mooy ne Sénégal yëpp rek gën a góorgóorlu tey diglu ndigalu ñi nga xam ne borom xam-xam itam mooy tandi ko yàqkat yi ndax yàqkat yi duñu bàyyi ba nëgën toujours ñi ngi dugg ci rajo yi di wax na ci réseaux sociaux yi di wax saboté vaccin yi lu ne ñu wax ko ci programme de vaccination yi nga xamante ni ministère de la santé ñu ngi koy doxal ak ci secteur yëpp na nit ñi ubbeeku di diglu ñi nga xamante ni ñooy docteurs yi te mooy tandi ko yàq rek li ma cee wax rek te gëm ni daal jàngoro ji li borom xam-xam yi wax rek ñun ñoo ko fi bàyyi bu fi yàggee ñun la bu fi jegee ñun la respecté mesures barrières yi waaye mën a nekk rek di takk masque ak ci lieu boo mën a nekk di raxas la boo génnee sa kër
di ko defal xale yi. jërëjëf Adama Dieng ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi sant leen gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi ci kanam tuuti Sud Éducation moo ñuy wutu ci toog gi buñ ca noppee 22h Abdoulaye Diop ñëw ak yéen ci xibaar yi ci atta ci français lay doon ñu leen di ñaanal fanaanam jàmm.